Rewmi 24 TV. ñu ngi leen di ziar tey dañu am benn jàngat boo xam ne dañ ko def entre Ousmane Sonko ak Adji Sarr ak aveniru Ousmane Sonko ëllëg bu ñu defee ay jàngat ci ne kii di Ousmane Sonko dañ ko accusé woon viol digganteem ak Adji Sarr te gis nañu ne loolee procès amul waaye ku yor say bët ak sam xel di xalaat xam nga ne foofee viol amu fa ba tax na kii di Macky Sall moom xam na ne complot boobu tas na léegi problème bi mooy fan la mën a jaar Ousmane Sonko pour du mën a dem ay élection 2024 comme xañ na ko législative yi ñu génn gis nañu ne liste nationale bu yeewi askan wi dañ ko rejeté loolu moom moo waral lii di yeewi askan wi seen liste nationale boobu demul te Ousmane Sonko ca la bokkoon. léegi loolu moo waral Macky Sall gëm ne Ousmane Sonko kon lii mu ko def nii jàll na war na mun a tànte war beneen mu jàll mooy fexe ba du dem 2024. boo leen gisee bi local yi weesoo rek Ousmane Sonko génn def ab déclaration daal di def annonce ne sama candidat présenté naa ko en 2024. loolu dafa doon loo xam ne lu jaaxal waa nguur gi la parce que xam nañu ne léegi ñu ko defoon dootul nangu ñu def ko defaat mooy xañ ko ay élection léegi nag ci procès bii nga xam ne mooy bu Adji Sarr moom kese la ñu dese pour ci loo xam ne mën nañ caa sukkandiku pour mën a jàpp kii Ousmane Sonko te gis nañu ne certificat médical bi dafa seetal président Ousmane Sonko ba mu set wicc lii di capitaine Touré daal di nekkoon fële ca gendarmerie ba PV ba mu génne gis nga dafa seetal Sonko ba mu set wicc kii di patron Ousmane Sonko di nday patron Adji Sarr di Ndeye Khady Ndiaye moom it dafa génn daal di seetal kii di Ousmane Sonko léegi problème bi am mooy Ousmane Sonko dina mën a bokk ay élection am déet loolu moom la Macky Sall di jiixi jaaxa fu mu toll nii Macky Sall moom buñ ne ko ay élection yow ak Ousmane Sonko yëpp doo leen dem moom pare na pour bañ a poser troisième candidature waaye ñu xamal leen ne tamit procès bii bu fekkee ne Ousmane Sonko dina ko wuyu ji xam leen ne benn yoon lay dem te bu demee tribunal booba la fay gëj incha allahu rabbi fii ba 2024 Ousmane Sonko du wuyu ji waat Maham Diallo mi dina ko waaye bu demee problème bi mooy boobu mooy dernier demam boo xam ne Ousmane Sonko dina ko dem ci ci tribunal ba ca topp mooy gis nga procès bii bu fekkee ne àtte nañ ko xam leen ne Sonko moo ko àtteel boppam bu leen déggee ma ne Sonko moo ko àtteel boppam mooy en 2024 incha allah jàpp nañ ne kii di Sonko moom mooy doon président de la République du Sénégal bu boobaa dina jël dossier bi daal di ko yóbbu ci yoon dinañu cité ñëpp ñi nga xam ne bokkoon nañ ca complot boobee muy kii di Mamour Diallo ak kii di Sidi Mouhamed Mbaye mi nga xam ne moom moo ko jëli woon ca oto ba yóbbu ko fële ca Alpha Seyni Gueye di médecin ba mu defal ko visite médicale boobu Alpha Seyni Gueye gis ngeen ba mu génnee kàddu ya mu wax mooy kenn violé wu ko. dina doon procès bu doy waar boo xam ne incha allah buñ cee yeggee jàmm bàyyi leen seen xel que ne yuuxu dana jëpp fu ñu ko foogiwuloon mooy dinañ ci gis yeneen yoo xam ne mosuñu ko ci yaakaar dina génn. te xam ngeen ne Adji Sarr dina wax dëgg waaye du ko wax léegi problème bi mooy Adji Sarr jamono yi ñu toll dañ ko jàpp en otage lañ ko jàpp mooy bis bu waxee ne complot amatul affaire bi dina këpp ci kawam ndax dinañ ne ko 14 morts am na te 14 morts yooyu yow yaa ko sàkku dégg ngeen loolu moom moo waral fi mu toll nii Macky Sall ci jaaxle bu métti la nekk xam nañ ne procès bii di Sonko Adji Sarr bëgg na koo àtte waaye mënu koo àtte bëgg naa seetal Sonko waaye mënul seetal kii di Sonko lan moo tax ki mënul seetal kii di Sonko mooy 14 morts dafa xas am ba pare te 14 morts yi à tout moment daañu ko àtte fañ koy àttee nag mooy gis nga Adji Sarr yàggam dina génn wax dëgg gi yëpp te bu boobaa dina fekk Macky Sall dina perte nguur gi Sonko moom moo fi nekk jugé dinañ woo procureur yu bees dinañ tegaat général yu bees dinañ tegaat capitaine yoo xam ne yóbbu ko ci tribunal bi dinañ ko àtte boo xam ne Adji Sarr bu boobaa Sénégalais sax dinañ ko mujj yoon parce que la mu nar a wax moom xam nañ ko bu yàgg mooy dañ maa jàppoon en otage dañ moo def la woon lii yëpp waaye bu ma xamoon ne bu ma ko defee lii la ma ciy fekk kon du ma ko def
loolu la Adji Sarr di wax bu boobaa te Sénégalais yi tamit dañoo gaaw a yërëm su boobaa di nga gis koo xam ne yërëm na ko ba ne kii wax na dëgg xale la amul yaay da doon daan doolam rek liggéey xaalis la bëggoon moom moo waral ñu dugal ko ci sale boulot yi waaye kooku xale xam ne xale la bu ko defee nag léegi nag procès bi dafa nar a retourné daal di këpp ci ñi nga xam ne ñoom ñoo tëggoon dig yi kii di Mamour Diallo moom nga xam ne 94 milliards gis nañ ko naa génn na daal di publier leeral que ne carrément exactement 94 milliards yooyu noonu Ousmane Sonko doon wax ne kii di Mamour Diallo daf koo jëloon loolu lu am la ñu yaakaar ne kon fii di juge bi kumba am ndey ak kumba am ndey moom moo fi am ndax kii di Mamour Diallo jamono yi waroon naa fekk yoon daal di koy teg loxo daal di koy denc waaye gis ngeen ne Macky Sall jamono yi am na lu bees loo xam ne daal dina ko koy falaat na ko loolu mooy boo ko gisee dafa mel ne Macky Sall daal dafa taxaw comme li waa mafia kàcc naan li naqari Macky Sall neex nañu Macky Sall daal dafa ñëw pour ne lu naqari Sénégalais yi neex na ma dafa mel ne loolu la nekk di def nii Coura Macky mu jël ko dugal ko ci assemblée nationale bi yéen a ngi dégg daal di assemblée boo xam ne majorité bi Mimi Touré gis nañu ne député la ba léegi te neexawul ak ñoom ba léegi Macky Sall amul majorité bi parce que bu ñu duggaatee di woote projet de loi est-ce que bu boobaa Macky Sall dina ko mun a gagné ndax Mimi Touré gis nañu ne moom député la boo xam ne kiitewul ci waa Benno waaye tamit bu ñu wootee loi mën na leen bloqué foofu noonu mën na retourner contre leen daal di woote li nga xam ne moom mooy opposition bi. loolu moom moo war Macky jamono yi mu toll nii li muy def amatul dara loo xam ne xam na ko ci amul kilifa la ko déggee mooy boo ngeen gisee nu muy doxale nii ak ba ci Jéemoon Njaay fële nga xam ne demoon na fa moom mooy Géejawaay li nga xam ne joué nañ ko fa scénario boobu moo ko seen waa jooju nga xam ne APR la bokk mu daw génn ci orom ñëw naan ko président réew mi yëpp soxla nañ 3e mandat bi yow la Sénégalais yi wax loolu doon loo xam ne après Sénégalais yi boo xoolee réseaux sociaux yi ñëpp ñi ngi ko doon publier di reetaan di wane ne kii di Macky Sall daal li muy def fi mu toll nii xamatu ci dara boo gisee dundu gu seer gi fi mu toll nii moom dafa ub boppam bëgg na ko wàññi waaye xamul lu mu koy wàññee ca booba jamono mi ngi nii di waxu loyer naan day wàññi loyer bi fii ak janvier 2023 bii ñu jëm gis ngeen tamit ba léegi waxaguñ ci dara loo xam ne mën nañ ci duut baaraam mu doon loo xam ne Sénégal yàlla da leen a nat dëgg ci njiitum réew lii nag war na leen a yee ci bu ëllëgee bu ñuy fal ñu xam ni ñuy falee te bañ xam ne ni ñuy follee waaye nu ñuy falee xamuñu ko beneen yoon ñu xam bu baax a baax ni ñuy falee lii di njiitum réew ndax Abdoulaye Wade moomu nga xam ne folli woon nañ ko fa daal di fay jëlee Macky Sall gaa Abdoulaye Wade mënatul nekk candidat boobu parce que mandat wam jeexoon na waaw mais Macky Sall nag foofu Sénégal yi fa lañ juume mooy waruñu ko woon a fal waaye maire lañ ko falee moment boobu mooy nañ ko fale mooy na fi Abdoulaye Wade jugee rek na fi Abdoulaye Wade jugee Macky Sall bu fi nekkee wala keneen nekk fi baax na ba tey waaye na fi Wade jugee loolu war na leen yee ba tax na di 2024 bii ñu jëm élection yooyu ngeen xool bu baax ki ngeen di fal pour que bu ëllëgee mu mën a doon seenu njiitum réew nga xam ne dina leen fajal seeni naqar nga xam ne ak suuf si nga xam ne Macky Sall jaayoon na ko ak média yi nga xam ne ñoom ñooy nekk di ko jàppale di wax leneen loo xam ne Macky Sall wax loo wu leen loolu ngir bëgg lu ko neex loolu yëpp Sénégalais yi dañ ko war a xalaat ëllëg bëgg nañ am tamit procureur de la République boo xam ne dafay jël dossier yi di ko àtte ci yoon waaye tamit dinañ am prison boo xam ne dinañu mën a def ak yelleef ba nga xam ne duñ dajale ay doomu aadama comme ay bëy comme ay xar di leen toog tiire di leen def naka su dul noonu ba kii di force spéciale boobu ñu accusé woon mooy Cheikh Darame moomu ñu ko fa dal yëpp ak ñooñu ñëpp tey jii ñu ñuy jàpp ci kaso bi ñu fay dund yu métti yoo xam ne koo ci sa avocat dem rek laaj la ngay wax mooy jamono yi daal li may dund fii métti na métti boo xam ne pour yàlla rek moom mën a dimbali loolu yëpp Sénégal yi ñoo ko mën a jële fii ci biir réew te pour ñu jëlee ko fii xale yi nga xam ne amaguñ seen i carte électeur en 2023 dina fekk ñoom ñu am 18 ans nañu dem ñu inscrire ji ñu bindu pour mën a am seen i carte d'identité pour que mën a fal ki nga xam ne moom moo leen doy bu ñuy yeggee ca 2024 ndax Sénégal mun a soppeeku tegu ci tànk yoo xam ne ñëpp dinañ ci gis seen bopp mu mën a doon Sénégal boo xam ne dafay féete benn boor rek nga xam ne ñii di politiciens yi ñoom ñoo yore xaalis bi ñii di jeunesse bi
ak population sénégalaise lambda yi ñëpp di ouvrir ak sonn bu ko defee loolu noonu mën a jeex ci réewum Sénégal ñu ngi leen di wax ngeen focus 2024 pour mun a jàppale Sonko mii nga xam ne moom la Sénégalais yëpp yaakaar jaa ngeen jëf mbokk yi tey jàngaat bi mi ngi noonu. Rewmi 24 TV.